إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yi ñu ngi siyaar ñëpp di ñaanal ñëpp suñ kàddu yi ne li nga xam ne moom moo ko tax a jóg mooy daanaka jarul guddal ndax vidéo bi nekkul ñu ngi koy doog di ko def yàgg nañ koo def mooy daara ji nga xamante ni mooy daara Taysiroul Asir tahfiz Qur'an Karim nekk fii ci Kër Mbir Ndaw wax dëgg yàlla moom la ñuy continuer di ko wooteel ba liñ bëgg maanaam mu yegg fa maam mu yegg fa pare ñu doog a dakkal woote incha allah. li nga xamante ni maam moom la ñuy wax nag mooy daara ji ku xool daara ji nga xam ne wax dëgg yàlla fondation lañ bi yëkkati ba raase na ba ku yàlla dogal nañu kuuli ko léegi nag liñ bëgg mooy raax ak def ay karoog yeneen yi nga xam ne moom mooy aju ci bâtiment ak yeneen yi nga xam ne moo ciy aju wax dëgg yàlla ku xam luy xam ne luy seer na maam mit na trop ndax ñi ciy jaar moom xam nañ ko te tamit maanaam ñu ngi xamal mbokk yëpp ni maam képp ko xam ne def nga ci sa alal incha allah dañ la ko defal fa tax nga dugal ko ci incha allah waaw. xam naa nag kàddu yi daanaka du jar a guddal ndax vidéo bi nekkul suñ dernière maam suñ première vidéo bii moom mu jumul suñ maam si vidéo yi gën a kii si la bokk daal waaw. moo tax di gaal ñu ngi si woo mbokk jullit yëpp daal xam daal ku ci def sa alal du réer moo xam da ngaa am mbokk mu tawat nga bëgg kaa defal ay nga bëgg kaa dugalal foo maam nga bëgg jël alal dugalal ko foo xam ne yàlla mën naa jaarale si alal di nga ko dugalal noonu pour mu tane wax dëgg yàlla wala nga am mbokk moo xamante ni maam da nga koy saraxeel ndax gëm naa ni ñi faatu boo leen sëñ Tuubaa ne ñi faatu boo leen laajoon li ñu gën a bëgg mooy ñu delluwaat àddina jaamu yàlla donte la benn waxtu la donte la benn saa la kon nag wax dëgg yàlla gannaaw ñoom dem nañ te mënuñoo del ci waat ñi nga xam ne ñoo leen fi nekkal te ñu gis yii nga xam ne moo demee nii wax kat nag bëri nañ waaye lii moom yàlla moo ko tax a jóg muy alquranul karim moo tax képp ko xay def nga sa dërëm rek maam du neen incha allah kon ñu ngi jox sëñ Malick xam naa numéro yi nga xam ni maam ku ci bëgg a barkeelu da ngay sëñ kii mooy 78 516 49 67 bismillah. da feeñalaat rek suñu yéene muy taxawaay bi nga xamante ni am nañ ko fii ci daara Taysiroul Asir yaakaar naa yàgg nañ ñoo gis ñi ci amal ay taxawaay yu am solo pour bëgg daara ji gën a yëkkati ko bu ngeen gisee image yi mel na ni fondement woon nañ ko waaye fi mu nekk ni dem na ba ñu kuule ko li nga xam ne moom la gën a yitte woon actuellement mooy wàllum raax ak karole ak yi ni mel ñi sàkku ci bokk taal bi ku gis vidéo bi tamit loo ci mën a jàppee rek fu sëñ bi waxee sànq lépp loo xamante ni day jëm ci tabax rek di ko taaral ñoo ngi koy sàkku ak fu si waay mën a jàppee di sàkku it ku si jot ci vidéo bi nga tasaare ko ba bokk jullit yi nga xamante ni am na yéene tàbbal seen ñaq ñu mën ko ci dugal comme nañu ko bëggee. ginnaaw loolu tamit ñu xam la rek ne fii nga xamante ne mooy daaray Taysiroul Asir benn yitte rek moom la am mooy yar ndaw ñi xamal leen teg leen ci yoon. waawatuna fil hilmi wattuqaa loolu la waykat bi wax sunu rawante ñin doomu aadama yi mu ngi tënku ci ragal yàlla ak am xam-xam waaye nag da caa teg ne wa man saa fal an yan ju fal yan wi képp koo xam ne am nga himma boobu pour bëgg ko am da ngay amal ak yéene te xam naa ne képp koo xamante ni dugal nga saalal mel na ni jëfee nga bayit boobu waykat bi waxoon ñoo koy sàkku si bokk yëpp bu baax a baax xam naa kàddu yi daa du gudd ndax sëñ bi daa mel ni wax na lépp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. summa ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'min فأولئك كان سعيهم مذكورا